أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal boole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne mbokk yu baree bari dañuy faral di yónnee ay message dañ ko laaj muy xale boo xam ne dafa xaw a bari jooy muy xale boo xam ne daal dafa bari jooy nga bëgg mu deñ naka lay demee secret bi tey loolu mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg nga yor xale moo xam muy ab liir wala xale boo xam ne dafay toll ci fer waaye nag jooy yi jégg na doyo bari na jooy bu ëpp maanaam téere boo xam ne bu ko takkee jooy dina wàññi ko loolu mooy secret tey bii di loo xam ne ñu baree bari dañu koy faral di laaj moo taxoon tey ñu fas yéene see def vidéo waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu wax la yow mi gan ci baas bi tey toog a topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu à distance yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi faral di yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen a xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek foo man di nekk boo ñu contacter rek incha allah rabbi di nga ci jot ci lu gaaw a gaaw mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen tey ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey muy secret xale boo xam ne dafa bari jooy lool nga bëgg mu wàññi ko ay bii ngay bind. walahu ma sakana fil ayli wa nahaari wa huwa samiul alim boo paree nga teg ci afamin haazal hadiisi ta'jabuun wa tadhakuun wala tabkuun wa antum saamiduun lillahi wasjudu ba mu jeex boo paree nga teg ci alam tara ila rabbika kayfa madassila walaw saala jaxlu wa sakiran suma jaxalna samsa alayhi dalilan moom it nga bind ko mbokk yi ñetti aay yi ngay fexe ba bind 18 fois fukki yoon ak juróom-benn mbokk yi ñetti aay yi ngay fexe ba bind 18 fois muy fukki yoon ak juróom-benn mboo ko bindlee nga jël turu xale bi ak turu yaayam nga def ko ci suuf fexe ba def ko téere maanaam téere baat mu takk ko incha allahu rabbi borom xale boo xam ne dafa bari jooy. incha allah bu boobaa jooy dina wàññiku bu baax a baax ginnaaw loolu ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garabu kàttan gi am na ko muy garabu musxam yi mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan amul benn ngaañ képp ku si teewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga jokkoo ak ñun ci benn ci ñetti numéro yi incha allah rabbi foo man di nekk jëm ci jot ci lu gaaw
mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw tey doog a topp suñuy vidéo bu nu abonné gun ñu abonné mbokk yi bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar mën nañ ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi bu boobaa dina leen ko defal kon mbokk lii la ñu amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.